ñu daje te ay ndaw fàttalante ak soññante diggante bi da ciy am solo lool te da ciy am njariñ lool waaw jëm sëriñ bi rek tax ndax xam nga nit dana bëgg lu baax waaye léeg-léeg bakkan man ko boo ko dul fàttali di ko dillu si ni bakkan ni mu war a melowoo ni mu mel ak ni mu mën a yàqale nit waaw doo ci ba sa xel waaw adduna yi dafay nekk di nu gaar nuyu tamit te léegi-léegi xëy na am na ci loolu buñ ko taxawut ci fàttalante ak soññante xam ne adduna kër gu ñàkk solo la te doye di waaye noonu la amee solo nag ndax ëllëg fii lay defaroo fii la su koy fàggoo boo amut kuy fàttalante ak yow it ba tey day daal di doy waar déet bànneex it noonu boo amut ku lay fàttalante ne la bànneex day lu gàtt la waaye mën na la jural fitna ju bare ci adduna ak ci àllaaxira waaw ba tey nit ñi tamit ay gàllankoor lañ ndax dangay gis koo xam ne da ngay fobu jëm ci lu baax mu dina gàllankoor waaw ndax moom fobuwut te tàyyel na te bëggut a dem bu sañoon na ñëpp dañuy def ni moom ñëpp dañuy toog kenn du dem fenn kenn du jëf kenn du melaw tey seen daayira bi bu ngeen dajowoo nun ko danoo war di liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko jaar la Cheikh Mouhamadou Mountakha kenn ku ci nekk nay def nangam ki tàyyel te fësu di yéenee jëf loo toog bi mu ni da ëpp da waroon na def nanga waroon na def nanga waroon na def fekk tayal da nga ko jàpp kooku xam nga day wàcc yittey nit ñi waaye ñi dogu te wooy te dëggal nag nga xam ne dañuy gis ni kat nun dañoo war a jiital suñu kërub ëllëg suñu kërub tey ñooñu seeni soññee day am solo ndax ñuy yóbbaale ñu fa des su boobaa ñi nga xam ne dañuy taxaw di gàllankoor ñi war a dem ñi am yéenay dem mën a ubbi ñooña mën leen a yee xam ne bu kenn dox seen diggante yàlla ndax kenn ku ne ëllëg da nga dajeek suñu borom te liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi kat moo ñuy jural ngërëm moo ñu jural texe moo ñu jural mucc ah su boobaa nit ki day daal di jaaju jëm ci loola mooy tax di fàttalante ba nit ki di xàmmee ba bakkan du ko yóbbu ci yenn yi adduna du ko yóbbu ci yenn yi bànneex du ko yóbbu ci yenn yi nit ñi duñ ko yóbbaale ci yenn yi yooyu dafa am solo lool suñu ñun bokki taalibe ñu di ko dénkante ci suñu biir di ko fàttalante ci suñu biir te jëm yàlla rek a tax waaw mooy tax loolu dafa am solo waaw kay mooy tax fu ngeen nekk rek na ngeen ne ci loola man nag lu ngeen nekk rek fas naa ci yéen a ànd ak yéen lu ngeen ne rek saa su ngeen waajalee ne da ngeen di siyaare ji sëñ bi wax ñëw leen wax ma joxe sama addiya su dee da ngeen def ak cant ñëw leen wax ma joxe sama barke waaw moo daal lu ngeen di def danaa ko ànd ak yéen insha allah te gën ngaa rafetee na danaa ko wax danaa ci jëf danaa ci melawoo di jëm sëñ Tuubaa rek addina mi sala waaw kay sunu xol seet na guy soxna yi mbaa jàmm rek tabaarkalla alhamdulilah tabaarkalla da ngeen defa jitte yi alhamdulilah kàddu yi de mot na lool ñu ngi sant yàlla bu baax tamit tabaarkalla ci mébét gi ñu doon ñëw siyaar na boobu ba léegi mbokk taalibe yi kenn ku nekk def yitte muy góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw ñëpp xëy na am na ay xew-xew yu tax mbooloo waroon naa ëpp lii waaye bu fi ñenn ñi ñëwee rek ñëwoon nañ ñeneen ñi waroon a ñëw mais gis ni bisi xasida yi dit boobu ba léegi bis buñ ci taxawal rek sa taxawaay da ciy feeñ te yaakaar naa ay ndaw buñ nekkee fenn am ku leen jiitu ci yoon wala ku leen gën a xam di leen gunge ci liggéey bi day tax ñu gën a xam fi ñu teg seen tànk moo tax ñu sant yàlla bu baax ci ànd bi ñu fas yéene ànd yow liggéey si tuwaay bi moo tax bi ko mbokk taalibe bi waxee ñoom ñëw nañ fi ay yoon sax yoo xam man fekku ma fi xëy na damaa xamoon ak génn waaye ku mel ni sëñ Fallou Fall sëñ Jabel Lo ñoom nga xamante daanaka moo fi nekkul ñoom ñooy doxal liggéey te lu ci am rek lépp jot nañ yu am ñu sant yàlla bu baax nag ci xamante ñoom bay yàlla dogal ñu ñëw def ay yitte def ay jéego ñëw ngeen di la siyaar loolu moom sant nañ ci yàlla bu baax dina xamal ni mbooloo mi ñu ngi nii fii ñu nekk ci tund bi yaa fi kilifa te amuñu luñ fas yéene yëkkati wala ñu di ko teg te ànduñu ko yow loolu nag moo war a tey ñun nañ def délégation ñu feddali suñu kóllëre yow ci liggéey bi xam ne fas yéene nañ koo liggéey sëriñ bi loolu daal lañ xam ne lépp loo nekk ni nga ko waxee sànq lépp loo nekk ñoo ca saa boo wootee ñun jàppal incha allah dinañ ko bàyyi ñëw ànd ak yow liggéey boobu buñ dugg dara tamit te incha allah rek ñëwuñu ba ci yow it wax la ca lii lañ ko bëgg a duggee te lii lañ bëgg a def wala lii lañ fas yéene def bu ko defee lépp looñ ci joxoñ tegtal ñu ko ci wax ñu ñu jub doxee noonu ndax li nga wax li nga jëri ci wax ji rek mooy wax ji mooy sëriñ bi waaw ndax ñun dañoo dëkk ci dëkk boo xamante ni suñ ñoom bàyyi doy yi fa nekk xam nañ li ñuy wax suñu woy jur ku jur suñu woy jur ñoo sant ci dëkk bi ñoom nekk geneen wàll la waaye ñun Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar tey ëllëg lu amul tey ëllëg bi mu doon a xaaruñu loolu nag buñ ci dogoo ànd ceeg ndaw yi daayira bi daanaka mën naa ni bu génnee suñu bàyyi rek yi ña nga ci indiwaat ci ay mag bari ñii rek ñooy daayira ci góor ñi ak ci jigéen ñi ay tànk rek a ci nekk amul ay mag
fukki bisi xës ak ñaari taxawal it mbooloo mi ko taxawal ak bisi li muy rëy ñii ñoo ko taxawal kon loolu ñoom ñi nga gis dañoo si saa yi dañoo nuru ay xale waaye xëy na jàpp naa ni yittee ngi ñoom joo xam ne wax naa moo am solo